Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. doomu aadama yi fi daje mbokku pas-pasu diine yi fi daje mbokku teraanga yàlla yi fi daje ñu ngi jël suñu loxo cofeel roof ko ci cofeelu ki tax ñu daje fi fekk ku nekk fi nga toog jox la sa wàccuwaayu ngëneel ñaanal la yàlla foo mën a bokk foo mën a jóge noo mën a mel yàlla na yàlla defal la tawfiix defal la taysiir defal la najaa duñu guddal ci nuyoo bi ndax suñu ustaas Cheikh joxe na nuyoo yi ñu doyloo ko dañu wax ñu waxtaan ci la place de la femme dans la pensée de Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ku ko tudd rekk li ngay jëkk am réflexion mooy nga xam ne place bi Seydi Mouhamadou Moustapha Sy penséem jox jigéen bu ñu ko tegoon ci cercle dëppale ko ak place bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox jigéen du ëpp du yees yàlla mi ñu sàkk moo ñu njëkk sàkkal place te tabaxaguñu mu gàll ñu responsabilité te liggéeyaguñu mu évaluer ñu te jëfandikooguñu ñun ñépp dañu judd fekk fi alxuraan ñu ubbi suurat yi gis ci saar bu ñuy tudde suuratu nisaa pourtant yàlla bi muy woote de yaa ayyuhan naas la wax ittaxu rabbakum allazi xalaxakum min nafsin waxida wa xalaxa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaxu llaha allazi tasaaluna bihi wal arxam inna allaha kaana alaykum raxiba kon bu yàlla fàkkul woon place Seydina Muhammad du ñëw fàkk place ba ki nga xam ne mooy suñu matricule ruux ñëw sàkk place bi yàlla waxee ne bindil naa nit xalaat rekk taxañ jékki-jékki muy doomu aadama boobu nekk benn lumb ma jékki-jékki def ci lumb boobu utal ko jigéen parce que boroom pensée bi ñuy waxtaane moo ñu wax ca atam ne ñi toog ba 8 mars suñuy feetal jigéen dañu tardé parce que yàlla ba muy feetal jigéen taxawagul wan ko ne sama entreprise góor fonctionnaire la ci jigéen actionnaire la ci moo tax suratu nisaa lañu dégg te tudduñu suratu rijal waaye mina rijal yi bari na ci alxuraan parce que fonctionnaire lañ ci actionnaire jigéen pour wan leen seen ligne de conduite mais li ñu jaaxal mooy bi mu ñu gàllee responsabilité boobu daf ñu évaluer mais évaluation bi te liggéeyaguñu dafa am ku dégg sox ba rekk daw waskur fil kitaabi Maryam izin tabazat min ahliha makanan sharhiya mooy symbole bépp jigéen ci kaw suuf ndax mooy ummuhaatul mu'minin Maryam moo fi jit Khadija moo fi jit Aïcha moo fi jit Sayyidatuna Fatima ndax moom lañu ubbi alxuraanul karim gis ko mais ligne de démarcation bi mu def moo tax yàlla évaluer ko sànni ko jigéeni jamono pour génération bu ñëw def ni Maryam pour yàlla mën leen a fay moo tax loo sonnewul doo ko jariñoo kon Maryam moomu mooy suñu symbole ndax yàlla ku ko lebal ker mu nëbb jant bi dootul tàng moo tax Maryama ba mu leblee ci ndigal ci gëm boppam ci personnalité am yàlla may ko
décoration boo xam ne ilal abadil abidin ku jug beyti alquran jàng ko wa maryama ibnata imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaxat bi kalimatillahi wa kitaabihi wa kanat min alxaanitin looloo ko may waaye li jara bàyyi xel mooy bi mu isolé woo yàlla daf ko jox doom te góor ñëwul waaye yàlla wanoon jigéen ñi ñëw ci génération future bi que ne yéen laa jox grossesse moo tax mu jox Mariam doom boobu mais pencu Sénégal pencu àdduna bu fi jigéen indi woon doom te góor ñëwul caaf xëm waaye yàlla ku ko lebal ker li may wax mu fay la fu la neex fërëngu mu ñëw rek déjee ko grossesse miimam di 40 raawam di 200 yaawam di 10 beneen miim di 40 muy 290 jours ku ci ëmb boobu ci ne mucc waaye ba tey jigéen déggagul sox bi mais bi mu demaatee ba dégg ñu ne góor ak jigéen ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar ci la na jóg jot na jël seen engagement wutu ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa leadership féminin foofu la juddoo parce que jigéen ñu engagé wu gëm seen bopp gëm seen personnalité ñoo ne yonent bi nag foog nga wax ñu ndax dañu déggoon rek ngay woo jigéen ngay woo góor ñuy tudd doom di jullee néew di jiite ci jàkk ji di def leneen ak leneen ñun nag yonent bi gestu saxaaba yi ne quelle éloquence waaye bi yàlla xamee ne yonent bi mi ngi bëgg a dugg ci séduction femme mu ne Jibril ne cëpp ne ko xanaa da nga leen fàtte inna kaydakunna azim lu ñu dugg mën nañ ci génne moo tax sa boroom nee na jaayanteel yaa ayyuhan nabi iza jaaka al mu'minaat pourtant mënoon na wax iza jaaka al muslimaat waaye fekk ne gëmoon nañ waaye boroom pensée bi moo ñu wax ne muslimuun yi mooy ñi gëm yàlla waaye mu'minuun yi mooy ñi sérieux kon ñi sérieuse ñoo demoon ci yonent bi mu ne ko charte ko nag ci nan ala an la yushrikna billahi shay'an bu ñu la juwaat leeg dara ndax lu ne mën nañ ci dugg kon téyel boobu wala yasrixna ndax booba sàcc dafa xewoon wala yaznina bu ñu njaaloo wala yaqtulna awlaadahunna bu ñu rey seen doom yu jigéen ñi parce que jàpp nañ na gis doom bu jigéen jur ko gàcce la wala yaxtiina bi buxtaanin yaxtarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna comme seen baraj dafa bëri mën nañ indi la léegi lu ñu def seen diggante tànk ak seen diggante loxo wala yaxsinaka fi maxruufin nañ la déggal su boobaa nag fa bàyyixunna mu ne ko yiñ jotoon a def nag mu ne ko bu sa yoon ne wastaxfir lahunna ndax inna allaha kana afurun rahima waaye dangay gis ne yàlla du bind alxuraanam bi pour bëri daa te moom moo ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kiy mujj ñëw ci yonent yi kon comme dem na te génération dafay ñëw il faut mu am ñu ko wuutu suñu ñoom imam Samba Diop ñoo ñu jàngal ne al ulama warasatul anbiya boroom xam-xam yi ñoo fi wuutu yonent yi mais ban boroom xam-xam ban yonent nga wuutu si ñan lañ la yónnee ak ban programme nga yore ñu ne inna allaha yabxasu fi raxsi kulli mi'ati sana ma yujaddida lahu diin yàlla nee na sama génération yi ñëw si ay siècle ci ay décennies à chaque fois dinaa leen boole ku leen orienté ba jamono jooju koo koy doon seen yonent ñu dugg ci teeru Sénégal ñëw ci continent africain découvrir fi un natif de Tivaouane taalibe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam un guide spirituel un savant un professeur un régulateur mystique un guide spirituel et responsable moral du daatul mustarshidin wal mustarshidat un chef de parti de l'unité et du rassemblement kooku la ñuy waxtaane penseem naka la gise jigéen
mais du sori àdduna boo amee sa dëgg togg ko ba mu ñor nga yàq ko ci pénc te organisé woo ko borom neen dina lëkkaloog seytaane togg li nga togg ba mu ñor mu yàq ko ci pénc caaxaan tas dëgg réer jigéen sànku moom mu xam ne li Ahmed Shawqi waxoon wa izin nisaa'u nasharna fi ummiyatin radda an rijaalu jahalatan wa xumula mu ne du fi amee ndax suñu bàyyee jigéen ñi ñu nàmp ci ay caaxaan nàmp ci ay musiba nee na góoru yàlla jeex mu ne kon naa dabu mu créer un cadre parce que fa lay yàkkee li mu toggal penc bi un cadre universel ñépp xaj ci un cadre multidimensionnel lu nekk xaj ci un cadre boo xam ne mystique et professionnel ñu ne ko koo fa dugal mu ne cadre boo gis foog nga utal ko vitrine te comme jigéen balaa muy taxaw personnalité am ñoŋ dictionnaire yépp ku dem fekk fi le mot personnalité waaye bi personnalité duufee Seydi Mouhamadou Moustapha Sy moo ko génne mu ne benn bés bu ñuy feetal jigéen tekkiwul dara waaye at boo jël jigéen dugal ko ci laboratoire bu génnee mat yàlla jaam ndax ba mu yooree ratoom ci péncum lëndëm dafa xëy gis weñ bu ñuul te weñ bu ñuul boobu dafa laajte ñu ne ko mooy ki nga xam ne nisful mustamix al mar'atu hiya nisful mustamix wa hiya allati turabba a nisfal baa'i kon kay 100% femme la parce que ku judd di buur ñu ne kuy sa yaay ku judd di wàllu ñu ne kuy sa yaay ku judd di xutb ñu ne kuy sa yaay kon bravo aux femmes waaye Seydi Mouhamadou Moustapha Sy li mu jëkk def mooy dugal weñ bu ñuul boobu ci mbàndum diine jigéen di dund ci keppaaru yonent bi nga xam ne tey moo ñu def libération totale ana ñi nga xamante ne nii soo jugaan di jaamu yàlla ñu ne la dangay gàtt fan ana ñi nga xamante ne nii soo jugaan jël sa kaamilu alxuraan teg ko sa bibliothèque di ko raay di fomp poussière Sëriñ Moussa Fane du fi amee na jigéen bu nekk jël mbuusu yóbbalam te mooy balaa muy génn këram mu jàng maata yassara min alxuraan na jigéen jël spiritualité ba góor mi nga xam ne moom lañ ko wax ne wax wal yul jaalil atfaali kamaalun iza tadaaxu xat yu naaxisaat naka la kiy nàmpal manqué di nàmpal ku mat mu ne kon na mat ndax nag Gandhi moo ñu waxoon ne appeler la femme le sexe faible est une diffamation et une injustice de l'homme envers la femme. Si l'on parle de force, la force brutale, certes l'homme est plus fort que la femme. Mais si l'on parle de force morale, la femme est très supérieure à l'homme. Mais qui peut faire appel au cœur des hommes avec plus d'efficacité que la femme? C'est Moustapha ne kon naa jug naa jàngal jigéen mu rewase personnalité ba mat yàlla jaam defal ko tahaadatu ruux ba buy julli sax wala mu am ngànt sax dina jàpp ànd ak moom ba ñi fi toog tey ku mu yar ak ku mu yarul ndax ñi mu yar ñëpp ku ñu dendel maas ko booy togg da ngay rëkkee ixrab di togg di rëkkee alam nashra mu jàngal la spirituellement ba jàngal la ni ngay nàmpalee doom ndax dabu waxal yu jàllil at faali kamaalun isa tadaaxu xatlun naaxisaat waaye boo duggee ci péncum olof liñ lay jëkk wax mooy diine ji taluñu ko ndax bajji jamono mu ne xanaa tey ana ki nekkoon ci empire boo xam ne ki fa nekkoon ay gàddam kenn xamul nu ñu toll armeem kenn xamul nu mu toll bravouram kenn xamul nu mu toll njàmbaaram kenn xamul nu mu toll waaye caay-caayam kenn xamul nu mu toll pourtant jigéen na fa yëkki drapeau l'islam wa daraballahu masalan lillazina amanu imraata firawna is xaalat rabbi ibni li andaka baytan fi janna wa najini min firawna wa xamalihi wa najini min al xawmi zalimin te booba marché HLM xewul Sandaga xewul zinata dunya xewul parce que fekk na yonent bi yàlla waxoon ko démb ci ay ummuhaatam ne ko woo leen de kulli azwaajika in kuntunna turidna alxayaata dunya wa zinataha fata'aalayna umattixkunna wa usarrixkunna saraxan jamila
waaye wa in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daaral axirata fa inna allaha axadda lil muxsanaati minkunna ajran azima kon ñëwoon démb ñoo fi nekk ba tey mu dugal spiritualité ba la pensée de Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy a fécondé des femmes spirituellement fortes dugal ñu ci intégration de la femme à la vie mystique te vie mystique bi du kurus vie mystique bi du dugg ci jàkk yi vie mystique bi du leneen vie mystique bi mi ngi ci suñu diggante ak suñu ay borom kër nga xam ne sëyoo ak borom kër yaa ngi sëy ak doom bi nga war a jur bu ëllëgee ñu ne bâche bi ku muy xaar ñu ne diw jigéen na ko liggéey waaye nee na boo gëmee yàlla te amoo xel doo dem mu ne kon bàyyi ma dugalaat la ci mbàndum intellectualité am na ku ne talu ko ndax doom yi ndax njaboot gi ndax responsabilité mu ne ko xanaa tey ndax am na ku ko taloon démb ci keppaaru yonent bi te fa la gënoon danse mu mokkal 2210 xadis tegal ñu ko ci kaw taabal ji yàlla jox ko martaba boo xamante ne maa raaytu axlamu bil quran wala bi fiqhin wala bi tibbin wala bi shehrin min Aïcha yonent bi def scénario ci digganteem ak Sayyidatuna Fatima su fekkee Sayyidatuna Fatima muy nelaw mu ne ko pëkk-pëkk nañ ko yee bu fekkee Sayyidatuna Aïcha muy nelaw mu ne lalal leen ko darab yi tëjal leen ko rideau yi ñu ne ko lu tax mu ne moom intellectuel la intellectuel day soxla repos te bu reposé wul bu jógee du am plume alerte kon nañ ko bàyyi mu reposé te nag sax moom la jox martaba xuzi nisfa diinakum min hazihi umayra kon boo jàngul doo mat personnalité mu ne kon la pensée de Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy a fécondé des femmes intellectuellement bien formées waaye gëmal yàlla amal lu nekk sa bopp ndax l'ignorance n'est pas forcément absence de culture mais les éléments d'une culture dont on ne se sert plus sont aussi un signe inquiétant de l'ignorance mu ne jàng leen waaye ndax ku ngeen dajal maas ko waaye jàng bu ba jeexal téere yi jaamu yàlla bu àndul ak jikko doo dem mu ne kon da ngeen di dem jëli ji aaya jaayante ba si ala an laa yushrikna billahi shay'an bu leen bokkaale yàlla ak dara taxaw fa bokkaale yàlla bu njëkk ba yàlla la mais bokkaale yàlla bu tey bi système la kon nag ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulallah bul raafal sa personnalité wa iqaami salaa nekkal si sa principe wa ita is zaka ñi ngi ko collaborer bu kenn mer ndax ñàkk wa sawmu ramadan bul def grève de faim wa hajjul bayt bul xeeb murit bul xeeb laayeen bul xeeb catholique bul xeeb keneen ndax ñoo ñëpp si hajjul bayt lañ bokk kon la pensée de Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha a fécondé des femmes moralement valables waaye toogal ci kër gi doo jariñ kenn mu ne kon lu may def mu ne ko génnal fu ma jëm mu ne ko formé wu nga ba pare enraciné wul mais defal ouverture parce que yàlla bi mu naan yaa ayyuhan naas pour ñëpp la woon te naasi boobu yow yaay première collaboratrice am sur terre parce que naasuut ya yaa leen di jur mu ne ko kon génnal mu ne ko fu ma jëm mu ne ko la femme moustarchida face à ses sœurs marginalisées mu ne ko fu ma leen di jëlijee sa prison ba Serigne Moustapha moo dagg aada tànku njëkke ci Sénégal mooy ñi fi toog ñëpp kenn dootu fi joxe tànku njëkke parce que am nga njëkke bu ñu dugal ca biir prison ba nga dem si dàkkantalu wa yutximuna taxaama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran te jigéen du palaasam mu ne kon fekk ko prison ba mën na am sax deful dara waaye dafa bokk ci destin wam waaye xamal ko ne nattu la te nattu dafay jeex waaye rus naa rendi sama tabaski di jël ndawal di ko joxi njëkkee di ko neexal te nga nefi te warul na fekk ngay wàjjal say doom kon kii moo mën a sagal njaboot mu ne ko fekk ko sa hôpital ba xamal ko ne feebar bi ko yàlla jox du nattu accompagnement la rek bu koy gunge ci dundam pour bu jógee nekk koo xamante ne éducatrice hors pair la mu ne waaye nag fekk ko ca mbedd ma parce que am na koo xam ne bu ma jotoon si moom si bi may jot si yow yéen ñaar yéenay nokk nenay nekk noo yaxmuruna bil maxruf wa yanhawna anil munkar kon utilité bi foofu la nekk Serigne Moustapha génn vitrine teg ko ci pénc formé ay jigéen ñu bari waaye ñu rassemblé wu ci benn femme mooy dafa formé ay femmes polyvalentes soo leen woowee ci diina ñu wuyu la nga woo leen ci économie ñu tegal la ay marraines
parce que lu nekk rek am na ku mu la joxoñ te dañu wax ne tant diine yi woon démb ñoo fi nekk ba tey waaye leen wuute yu démb ya mooy ñi nekkoon démb dañ doon ëppalante yiw ak mbaax waaye tant diine tey ñi fi nekk dañuy ëppalante sañse mu ne beauté jarul jaay le charme est trompeur la beauté est passagère seule une femme dotée de vertu est digne d'éloge mu ne kon delluwaat leen ci seen jikko ngeen ràngoo collier de valeur ñu ne ko nu ñu koy defee mu ne dafa am seen maam boo xamante ne am na baat boo xam ne koo ko mës a woowe ci année yi mujj yi ñu ne te teg nga ma màgget koo ne soxna si mu xoolaat boppam xool na dafa màgget waaye léegi koo ne soxna si grâce à la pensée de Seydi Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy mu rehaussé boppam ndax c'est un vocable qui sert de qualificatif pour désigner une femme vertueuse. Attribuer ce titre à une femme revient à lui attribuer un collier de valeur qu'elle doit monter pièce par pièce, quelle que soit son appartenance. kon valeuru Seydi Mouhamadou Moustapha Sy xamul mustarshida ki mu xam mooy jigéen bi taxaw ne ana muslima ana mustarshida tayyibatun tahiratun kooku lay wër waaye dala tegal repère parce que daf ne la démb ñi nga xam ne ñoo bëgg a nekk économiste te taluñu jaamu yàlla mu nekk am na ku la gënoon mën a jaamu yàlla te góor ñu ne moo leen embauché ba embauché yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko kal la mu ne ko xanaa Khadija dund na ci keppaaru yonent bi embauché ko moom bay embauché ay rijal waaye yàlla ku ko lebal ker mu fay la moo tax bu Khadija gessoo rek gis yonent bi takkal ka raaya naaka amanat bii is kafarani naas wa saddaxat nii is kazabani naas wa wasat nii bi maaliha is xaramani naas te sax li gën a neex nag muy doom si yow laa ko amee yaa ma dëggal yaa ma sagal yaa ma jox njàmbaar yaa ma yëkkati jigéen bu ko am ci borom kër wàcc nga mu geesu ne am na lu des ndax am na koo xam ne jàpp na démb sànku na mu ne ko da nga juum ndax xiyaarukum fil jaahiliya xiyaarukum fil islam doo dem xooli Rabia bu dee fecc moo la ko dàqoon bu dee solu rafet moo la ko dàqoon bu dee góor ñi di ko rang moo la ko dàqoon waaye dafa jékki-jékki gédd yépp gestu ne yàlla uhibbuka xubbayni xubbal hawa wa xubbun anta ahlun li zaak mu ne xool leen kooku ñu ne ko mais am na ku gën a jege mu ne kan mu ne xanaa Fatima da nga bëgg sellal moom sellal moo taxoon du nelaw ndax ala bi zikrillah tatma'innul xulub moo tax sellal la dëjee boppam moo tax nag yàlla may ko moom it yonent bi di ko wax Fatimatu bid'atun minni fa man axdabaha faxat axdabani wa man axdabani faxat axdaballah ku ko am ci sa baay wàcc nga mais largesse su Serigne Mouhamadou Moustapha Sy moo tax cheikh bi ñu ñoom imam di tëggal programme jëkke ci kër borom diine yi bu ñu toogoon ci keppaaru cheikh ne cheikh rek la ñuy jàng ak ñi mu jur duñu xam njàmbaaru soxna yaayu maam borom Touba duñu xam njàmbaaram maam jaara duñu ko xam te moom moo ñu jàngal kuy maam jaara ndax keroog ba ko aawaam woowee ci biir kër gi ne ko nañ jaayante daf ne ko man aawa bi li may jaayante mooy ma jural sang bu tedd bii jant maam jaara ne ko baal ba suba ma tontu la bi mu xëyee dugg ci biir kaamilu alquraanam gis aaya buy wax maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa xaataman nabiin mu jooy ñëw ne aawa bi dama am tristesse mu ne ko lu tax mu ne ko damaa xool ci alquraan bi bëggoon na jural sang bi yonante ñu ne ma yonante jeex na waaye xanaa ma jàpp rek jur asamaan moo tax mu neex mu naqadi bàmba fépp waaye jigéen na ko jur yàlla magasin moom mi du jeex jigéen na leen jur ana maam Kumba Ndooy ku mu jur li mu jur jigéen na ko jur ana maam Asu Jànqa ku mu jur ki ñuy tàntal jigéen na ko jur mu ne jàngaleen diine yooyu jàngaleen kër yooyu ndax ahlul bayti lañ waaye ñëwal nag fi nga bokk mu ne la geddal noblesse parce que am na loo xam ne soo ko geddul doo ko am mu ne ko lu may gedd mu ne xoolal maam Roxay Njaay ci noblesse Saint-Louisienne ci taranga Saint-Louisienne ci bëgg xam-xamu Saint-Louisienne ci bëgg jaayu Saint-Louisienne mu jëndee ko tukkulóor bu gàtt boobu waaye yàlla du jum du juwaat le magasin wi du ko tëj ku ko lebal kër mu fay la guddi ne jant bi demal tëddi mu ne ko moo tax maam Roxay Njaay wéccu ko ndax jur na koo xam ne wadumta amiral xaq wa siddiqi wal wafa rafiqan bi biidil ardi turran wa suujiha
kookoo toog si keppaaru Tiwaawoon rek di jaay naan atadhal xilaafatu munxaadatan ilayhi tujarriru azyalaha falam takku taxbalu illa lahu te walam yakku yaxbalu illa laha te walaw raamaha ayruhu fil wara la zulzilatil ardu zilzalaha kooku jigéen na ko jur moo tax ku dogu yàlla daggal la waaye maam asukan ñëw rek feelu ko ne ko su ma doon am wujju duma am wujju bu may xaxar ki may xaxaranteel day nekk koo xamante ne nii sang lay jur kon naa teg sama bët ci maam Roxay Njaay fi mu jaar ba jur ku ñuy coow ba jur ku naan man xilaafa moo firi ay mbiccam tiim di naaw ma toog si fi ma toog xilaafa ñëw ba ci man solal ma burdam mu ne pourtant su ko deful woon rek tremblement de terre am parce que gëm na boppam kon yaminuka laa an saa yaminaka daa iman abal fadli maali xayru zikrika min zikrin maam asukan ne dooma ko dàq mu toog si pencum Tiwaawan bii ñu nekk mag ñi fi dëkk ñu ngi nii ñu ne bi mu fi toogee ba léegi jigéen jëlul ndabu fay ndax soo ko naree jël moo ko tël ne la moo ne Babacar amul dépense dama ko muñ waaye muñam boobu tam jëlal na ko l'éminent penseur l'énigme du ciel le marabout qui a répondu à toutes les questions de la vie les questions d'hier d'aujourd'hui et de demain ba barke Dembo Njaay en 1983 la fi wax virus yi faagaagal ñu foog ne day nelaw kon kooku jigéen na ko jur te ki ko jur biddantiwul waaye silsila bi dafa am aawa am ñaareel am na sax ñetteel waaye dañu am ñetteel boo xam ne nag bi mu ñëwee dana rëmm toog jël lekkatu muñ la teg ko ci diggul boppam naan naa ko fi xaar ndax yàlla moo ne muñ moo koy fayal boppam kon banallaahu lil axyaari baytan samaa'uhu humumun wa xiitaanuhu ahzan wa xaala lahum inna miftaaxa baabikum as sabru muñu soxna su fi dem moo fi indi miraatu zaman moo fi indi tabibu nafs moo fi indi ki nga xam ne moo defal isla ruuxi moo fi indi ki nga xam ne moo am nuurul ala nuur te nag bu Sénégal fayee naar bi xoromam dinañ xam ne law lam yalu fii fadaa il kawni talaatuhu tabxal bariyati fi salma iyallaahu kooku penséem moo génn ay femmes spirituellement fortes kooku penséem moo génn ay femmes intellectuellement bien formées kooku penséem moo génn ay femmes moralement valables kooku penséem moo génn ay femmes socialement utiles waaye dañ leen wax ne nag bu leen tiitaru parce que dañ leen wax pour ngeen maas kon jàll leen ci tarixu yoon te ku ngeen rombal maas ko caxu valeur waaye ànd leen àndu ngëneel ndax yonent bi loolu ko mayoon réussite kon muhammadun rasulullah wallazina mahahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkahan sujjadan yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fi ltawrat wa masaluhum fi linjil kazarhin axraja satxahu fa azarahu fastaxlaza fastawa ala suuxihi yuxjibu zurra li yaxza bihim alkuffar waaye nag waxadallahu lazina amanu wa amilu salihat minhum maxfiratan wa ajran azima mu ne dem leen rek ci yonent bi ànde woon ak ay gaayam mais nag bu jëkk ba ashiddaaw alal kuffaar nit la woon mais bii paas si Sénégal gi ñu toll système la kon bëri leen ak tendance yi jël vertu yi doo ko seen kaw pour ngeen nekk ay femmes digne de ce nom mu ne nag ruhamaa baynahum xool leen seen biir bu leen xeeb sœur bu leen xeeb frère ndeyla leen te leen seen biir tuddante leen doom parce que loolu mooy indi al yawma uzillukum yawma la zilla ila zilli mu ne nag rukkaxan ñu ngay dem seen guddi àjjuma ya
di ballamtikoo leeru taysiir jëndee ko sabar ya sujjadan ñu ngay dem ci xadratul jumaa ya di ilaahi di bàkk yàlla pour mat yàlla jaam séentuñu si ku leen fay raxmaanu yàlla rek lañ ci séentu te nag kenn du leen xàmmee ndax waa ibaadu rahmaana allazina yamshuna alal ardi hawnan wa iza xaadabahumul jaahiluna xaalu salaama kon atmim lanaa nuuranaa waxfir jaraa'imanaa tahdi xawaa'ijanaa yaa waasixar raxama wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu